télé bi nga xamné ñun artiste yi rek ñoko taxal juk fu mu fekk woné ñu li ñi def interview gën saña yow yaangi ar di def ci ar da bo dé ar di def ci ar yalla dalay ar papa mbay ma jaga ñu ñëkke Sénégal comme ko biir Sénégal di wax salam alaykoum Sénégal salam alaykoum Afrique salam alaykoum aduna salam alaykoum Europe salam alaykoum fep surtout di ci nuyu wa Allemagne ah ak tay ben xam nga ñi ngi dalal tay ben ndanan bu maga muy dund nak frère France talibé mam cheikh ray ma fall bi ah ñukoy wax petit mboup ah comme limuy wax rek mom artiste international ah danse defal ko lepp joxo lu ne ku ne xam na ni fan yi gennal ben single tudé ko la danse ah kon tay ñi ngi ci émission bu mag bi wax ci ar kon tay dañu wara wax ci ar tay ndax wa diaspora lañu dajal petit bay fall bi ma ngi lay xiar ah ma ngi lay fay suma xarit suma doomu nday suma grand frère papa demba yow dama lay xiar d'abord di xiar Jean Sagna ak Hélène Sagna ak ñom awasaw ñu nga nek ci Allemagne di bayu ar bi waaw wa comme nima leen di waxe tay artiste international lañu invité ñukoy wax petit mboup en talibé cheikh fall bi petit mboup lola danse defal tay lola lay ñëk laaj parce que dafa am ben single bu mu génné tuddé ko la danse petit lola danse defal waaw bala ñuy dugglu ci danse bi dañuy nuy fi nga xamni mom fi leen dëkk muy Sénégal gi nga xamni fi leen juddo fi leen yaro fi leen maggé di nuy suma papa ak suma yaay ak suma famille ak suma jabar ak suma doom waaw di ñaanal ñëpp nak Sénégal jamm sax fi daq waaw mag ñi yeeram ndaw ñi yeeram mag ñi ñu andando liggéey suñu réew ta xamni réew mi ñoko lola ar defal ba bay fall yow ar mom buñu wax ni ma defal mën na ni bari na quoi nak tay ar day fekk fo xamni dara new fa mu def fa dara da nga gis nit tay bu bëggoon gis président légui du ko yomb yow xam nga dara ci limay wax mais ñun tay mën nañ taxaw fi légui di fecc président tok jakarlo ak ñun kon ar lim ñu defal bari na da ñu ci sante guer nak petit ay rampem ci ar tamit mënu sori na bari na fi mu jaar xam nga ak ni mu def ba dem mais dañu bëgg rek nga wax ñu ci tuuti petit ay jaar jaaram ci ar quoi bok premièrement parce que nit ki xam dang koy jam jang ci nit ki lo don geewal sax wala nga judd ci geewal yaro ci geewal da am lo xamni du geewal nga ko wara jangé da ngay genn ci dekk bi jang ko bo xolani papa demba mi tay amna lako sunu borom defal fexel ba am numéro mu wortan tek mom nga ne ko papa demba man kat dama bëgg jang li ak li ak la ndax jang du wess comme artiste légui ñom dañoo réé sax jang ñom dañoo réé jang quoi ñom pour ñom pour ñëwé ci nit pour mu jangal len sax après ëpp da leen ëppalé dara wala dara té du fofu ah dang koy jang dem diko tarbi xol gaay bagage ñu yor nga jang ko man jaar na ci Oscar des vacances Gold Star Rimbal jël na meilleur danseur 2 fois 2002 ak 2003 nek ci Mam Randoy gaay yoron ñu ñuy fëccëndo ñun ñëpp jang affaire yo xam jang salsa jang zulu reggae fëcc yëpp lañ doon fëcc Oscar lolé bokk na ci li nga xamni tay rëccu moko nak ci Europe té damay dem ci ay salle yo xam dama fay jox ay cours de danse yu ci mel non la utiliser joxé ko kon ar bok gaay lañ ko gëna fonk gën ko respecté waaw mais petit actuellement ni aru Europe te yaangi Europe ba difa dund di ar di la defal lepp ba am genn nga ben single bo xamni nan la tudde ci single bi sax waaw la danse la ñëk gënne te la danse lima ci gëna inspiré dañu defal ben groupe ñun ñëpp ADS la tuddu fecc kat yi magi ak gaay fecc kat yi nga xamni amna ñun ci xamut biñ ko défé créer ko pap tal woma esprit man ko pap tal man duma bok ci ay groupe ndax man lepp lo xamni day délo nit ginnaw rek duma ci bok bu fekké nak da ngay juk ñu liggéeyndo mën nañ ñëpp xaccé ndo dorando après pap tal m'expliquer ma dugg ci bir groupe bi ñu bok ndok ñun ñëpp mu nice bima jék jék gis groupe bi démétul nonu ñi nekk fi ma gennat nank bayiko lool moma inspiré ma def ben son tuddé ko la danse ba paré damay gis ni affaire bi da nga ci expliquer danse fim la yobbu ak lim la défal yépp kon yow war nga mëna wax ci ar bu len faté di abonné ci Yadip TV bi ci tay ma ngi dalal ndanan bu mag ar lim ko defal bari na torop petit yow aru Sénégal ak aru chaque année ya ngi ñew vacances actuellement ni aru Sénégal ak aru Europe différence bi lan la aru Sénégal ak aru Europe xam nga différence bi lan la ñi fi nek comme nima la ko waxé sank rek nangoon jang fecc ba tay man gi dem na ci soirée sénégalaise invité na ma fi ay télé yu bari ma dem tok déglu na fi fecc kat ñu fecc ma sétan amna ci ay fecc kat yu bari fan yi passé ni rek amna ño xam dañ may wo ma défa len sen chorégraphie monté len chorégraphe dem rek ci muju comprendre nga nak parce que fecc dess koy jank xam mouvement yi fiñ koy tek ak niñ koy utiliser xam chorégraphie xam bloc xam lepp sen lu mu laaj kaw sen amna lu mu laaj ba paré fecc ka dañuy jaawale teni kaw sen ak teni bi nga wara sol pour génn ci dem ci ni ci say xarit ak say doomu nday
bo waré guen da ngay simple parce que artiste la rek neko dafa wara fenc sa jëm ak sa yaram man dama am tenu bo xam mom lay sol ci kaw scène bi scène bi ma nga xam mom moy da ngay fo taxaw da nga nane petit mbub mi ngi né taxaw ak fi nga xam parce que art bi mbub la rek dang koy sol ba après boko bo paré dang ko wara simi tekkone le nekat comme doom adamay gëno kenn gënul la comprendre nga art europe di nga jang contemporain classique da ngay polyvalent teug fecc way tuba bi deglu la nga xam li ngay def parce que tuba bo ñewé lo fekk dans la li nga fekk ni fu mu joggé loxo bi lutax nga def ko ni lutax sa tank bi nga def ko ni lutax yow nga tourner ni tuba da la koy laaj soko mënu ta tek ko ne yow sa artiste desna tay ji tay suma jek jek won tay artiste fi nek man len yangap suñ duggé yangap mën nañ ko fecc waye duñ ko décortiquer ni mu waré suma né Thiébou Diène fi mu joggé Thiébou Diène place Sénégal suñu lek la quoi Thiébou Diène ñun ñoko jël def ko rythme Thiébou Diène ardine la tuddu suma né Barambay moy geewali geewal bu judde des fois amna geewam dañ leen di bëkkatal fa la joggé comprendre nga tay yoyep fecc kat da ko war xam parce que man lutax ma xam li man sama mag gi taxaw astako moy sama taw yaay mom moma jangal teug sabar mom batrem la yor suñu koñ amna boy yu bari ay ñaagok loy la jangal teug jangal leen teug def ci ñom xam xam bi man may teugandu ak ñom légi xam bu moy fecc di teug après may mëna dimbali ma gëna xam ni fecc mi li ak li la lolou dafa am solo tamit gaay nañ ko gëna gëstu apan ki wax nak doomu geewal pire moy wax bok ci famille artiste yaga fecc fecc mën na wax ni mom dako art dafa nek ci deretam te tout temps petit ce polyvalent lan la petit dem koy gis muy teug petit dem koy gis muy teug tama petit dem koy gis muy tasu ko comme li ngay wax ni rek parce que artiste waro yam ci fecc mi kasse da nga wara sop parce que nasaran ci lay jël sax dafa soxla polyvalent ndax parce que tay bo teugé sabar teug djembe teug ay tama ngay wayale legui tuba bi waré jël 5 personnes yow yaangi remplacer 5 personnes dakoy arranger lota polyvalent c'est très important même boy fecc wala ngay way sax amal benen affaire benen métier bo jang après nga koy bolek li nga xamni mom la sunu borom jox dalay dimbali après euleuk do somé mukk ci europe bi man des fois mën na tok europe duma fecc ma dem teug ci des fois mën na bañ teug ma dem fecc concert sama tubab la yor di wayandok ñom man ma sama groupe la man ma ko yor di wayandok ñom door limay door japp sama ñambur mune wax ki ni nanan lañuy wax ki ni ma nan mom moy actuellement ni wa paris moy geewul paris mariage yek ngenté yepp petit ngay gis han ni ci émission bu mag bi surtout wax ci art kon tay buñuy wax ci art rek surtout dafa am solo ki nga xamé ni jogé na fi di ramper han ba dem europe ba nek fa continuer ci aram mu koy dundal te mën nañ wax ni mom mi ngi dundé art europe ba mais petit actuellement ni art europe ba ak art fi différence bi nga wax ma affaire bi lan moy différence bi xam nga fé art europe xam lu tax mo graw différence xam la la ñe dañu téla comprendre ok da nga dem ci dekk jambour da nga gis tay ku joggé fi tay dem europe musul laq ben laq tay bu ñëwé fi dakar dina laq benen laq ben ñaarël bi da ngay mélanger ak ay culture yo xamni yow musso len xam musso len gis ivoirien bi day ñëw indi xam xamam tek indo bi ñëw indi xam xamam tek espagnol bi indi xam xamam tek yow senegal bi ngeen di sa xam xam tek ngeen bolo ko liggey ndo ko mu don variation legui variation bobu amul senegal senegal say bo fi ñewé fecc bi mo xew tay bu dewene benen moy xewat mo fi nek yoy kasse fi nek fe nak mom chaque jour ñun benn fecc mu nan koy fecc 10 ans chorégraphe diko fecc même chorégraphe say boko feccé nasran lajar lako bu dewene mu wolé ci spectacle fi tay amateur yi mo fi ëpp amna ay fecc kat nak mais exploiter wuñu li nek sen yaram exploiter wuñu nanguñu jangi gaay nañ dem jangi fecc xamni fecc bi du ay tiaxar mën na la yobbu fune ci aduna mën na la teral mën na la dimbali mën na la sargal mën na tax ba sa fami kenn du la yeb waaw fecc li dañ ko ñakal fayde mais fecc mi lu am fulla la lula tabaxal keur yor la jëndal la auto bu rafet ngay doxan ci xalé yu rafeti fecc mbé ko mën ba bari artiste legui beurit lañuy def bëgg top jigéen ba jigéen bala nga koy top deug day fekk nga yor mën ko mënal ko lolu c'est très important ben question buma len di jox la tamit man bima nek ci art façon jigéen mo bu ne mo don top mais geewuma len won xamaluma xam xamaluma gëm sama sac ak blouson bi mo don sol di dem répétition lolu moma ñoron sal bu ne la dem papa dem xam na ni may wax sal bu ne la don dem sal yépp sal buma dégg ni ki day joxé lu nice wala ki day fekk lu rafet damay dem jël fa sen xam xam tay mang ko utiliser tay keur gi nga tok ni père as ndjay chérie mam khoudja mang koy nuyu wal de passage tay jey europe bi tay lum fay def man mak koy defal façon liguey bu ne lu ne man lay wo wol na ma ci ta dama koy defal nim ko beugé yoyep dafa am importance ba pare nga gëm sa bop xam yow yaay kan c'est très important
tok ni limuy rafet yep amna lu art mo def li mais petit xam nga art tay ki wax ak yeen moy ko xamni ki wax ak yeen moy ki xoslu fi ba dem europe art defal ko lu ne faw ngeen deg ki limuy wax kon ki warna meuna wax ci art mais petit actuellement ni art au sénégal boy ni ngi nan grand yi la ni nan génération bi la légui yow génération bi ak génération b yow lan yow noko gissé ñaari génération té sen rak pousse len jappalé len dimbali len nak ñom dañ leena dimbali nak fi tay jambar amut ku nu dimbali rek am ñom ño wara té boy parce que bo gissé sa rak ngeen bok même yoon bok même art ñom ñi graay luñ don suñu grand fecc kat ngay dégg dé effectivement amul benen tour fecc kat bi ngay dégg ki fecc kat la doguma la mais affaire buma déranger ngok fecc kat deug Sénégal lool la ka fecc kat bi mi ngi ni di dem mais vraiment machallah nasarani dal respecte nañ ñu jox nañ ñu ciir te duñu wax ñom buñu un danseur lañay wax un danseur professionnel lañ lay wax un grand danseur te lu am solo la affaire bobu nak day déranger nak fecc kat bi mi ngi ni di dem mais kimay waxal ni tay ñuy wax ci art mom xamna parce que art bala nga ko xam deug rek wala danse bala nga ko xam deug nga dem dund fe 5 ans wala 6 ans ba ñewat Sénégal ci ngay xam ni lan la la art defal actuellement ñi fi nek ni amna sax lo ci joto ko moy problème jang bi mais ban conseil ngay jox pour art bi mëna jogat dox ci ay djégo pour l'instant Sénégal papa demba bo bëggé deug deug bo bëggé noppalu Sénégal pour nga jox nit conseil yombatul xamul tax lolu kenn ku ne nga xol lu mu def ci posam pour jox ndayam ak bayam dépense xolatuñ fecc bi ñom xolatuñ art bi xam nga lañ ko jappé amna sama tour may fay nañu ben 10,000 dem na tudd sama kër lool du xaaliss lool bari wut comprendre nga da nga ci fexé yow xol li nga xam moy sa arrangement germain akoni mi ngi fi balé pa Moussa Sonko mi ngi man fala tuké yow xam nga limay wax nek nañu fa pa Moussa Sonko mom la tuddé sama taw man mom and nañ presque 20 ans oscar lañ xamanté mo nek chris boy comprendre nga tay ji buñ fa demone tay ci pa Moussa li nek ci mom nga jël ko dem ci germain akoni la jël amna diplôme bu germain akoni di joxe boko amé europe c'est international fo dem da ngay fecc jang ci après xam xam bi yow nekul ñooñ nga ko nekul pa Moussa nga koy jox de bo ci amé sa xaliss joxoko pa Moussa bo ci amé xaliss joxoko germain akoni mais li lay jangal euleuk ba nga mëna dimbali sa bop yow lay concerne ak sa famille euleuk comprendre nga sino xam fa ngay mujjé way gaay jox ma dal li bi way gaay jox ma yéré bi way fofu ngay mujjé nan gëna jangat gëna xamni ñom li ñu nekk ñaakul fayda Youssou Ndour rek waral ñu jox misal fofu la leen joxe misal nak parce que tay niveau international bi Youssou Ndour lañu xam lotax fa la leen di jox exemple ñom biñu jëkke nekk ci art xoluñu xaaliss dama tok Bercy 2018 ñi fétal Youssou Ndour man ak pap Moussa Sonko sam pap Youssou sam pap Mbeye Faye duñu expliquer mu ñom bi ñu jëkke dem Gambie ci tabax lañ fa naan ay rido lañ bass teud ci biir tay ben xalé defatul lolu ñom ñep ken talatu ko ku ni ci beureut ñu xam la nga jël appartement mënoko sax fay atonoko sax li ng koy fayé mais dang koy def pour lan wonewu pour yaangi lor sa bop naxo ken sa bop ngay nax dara yagut jang da gëna woor parce que jang day doon li nga xam da fay yag ci yow nek ci yow du dañ mukk say buñ la yewé pëk nga fecc man ma ngi way ni dé mais say bo ma yé ma fecc fo mo wo ci fecc ma wuyu la lolu mo ci am solo tax jang len gëm sen bop xam yene kan gëna jangat gëna neubatu nak gëna xam ni yeen gi li ngeen di def lu ñak fayda lu am fulu la kan nak loy yob ay rew dila tukki lo sa passeport la koy laaj donc defal la ci visa yobbu la jang len waaw mais mi ngi wax lu am solo émission bi wax ci art ki ma invité tay dafa wara wax ci art comme lima len rek dafa am art fum ko jëlé Sénégal ak fum ko yobbu kon ki warna mëna wax ci art duñ bëgg nak suñuy waxtaan rek tout temps rek ñuy déglu wax ji lu am solo té li mi ngi wax lu am solo bo yi nga xamni ñi ngi fi té demaguñu affaire yi nak day doon fo xamni art émission bi lutax ñu ko tuddé ko wax ci art moy dañu bëgg art dem ci kanam parce que ñun amuñu luddul art té xamna art ku nekk ci aduna limuy apporter le nit mais petit actuellement ni stage may gis petit ay stage am France may gis petit ay stage am Belgique may gis petit ay stage am Hollande mais petit si yo say stage orgue say orga yow dañ lay organiser wala yaay organiser say bop nit ak Saydina ak Sali Djiba ñom Sali Djiba ñewaat Belgique ñom lay liggéeyal fofu
contrat yi fa nek yépp ñun mom lay liggéeyal ben tubab bo xam ingrid la tudd moy ménager bi fep fu ñu nek moy def affaire yi def contrat bi yépp envoyer le feuille yi nga rempli après ñu wola waaw non la fa démé waaw si waaw mais hein ba légui ñi ngi ci émission bi wax ci art de len bu len faté di abonné mais petit danse way ak danse parce que actuellement ni gis petit mi ngi ci ñaar single mi ngi ci n'est-ce pas ci deuxième single am 52 morceaux la légui kon avec le single li album lay don niveau international mais petit lu waral actuellement di danse bi ak way bi parce que meun nañ wax ni ñana parce que tout le temps dañuy gis un danseur wala ben batteur day jekki jekki bass yag di tasu liñuy bari légui légui tam ñu gis ben danseur bo xamné day jekki jekki bass yag di way petit pour affaire bobu lu koy indi wala ci la togué ben jour mo sa tok sam papa salam diallo france meunuma fecc mi neex na trop mais bolé ci way ak sa design bi nga yor tay bo wé di ci génn yow parce que way kat bi liñ mëna taxaw lég lég batéré ko ay millions fekk ci fecc kat bi ta way kat bi moy fay fecc kat yi tax ma jék jék nak après mané ki kat lim wax dëgg la ci la amé idée mané xaarama def sama son fuma dem playback sama morceau bop feccal ko sama bop lolou moy indi idée bi mais album bi c'est pour quand 2022 wala 2023 album bi ñong ci kawam ni lég mu bari mang koy liggéey bu metti sax nak bëgguma ko yakamti wa comme ko loy jay nasarance parce que nasarance ñu gëna xam musique ñom seen musique bari wul bruit te di nga dégg lepp instrument yépp ngay dégg ci biir lo tax lepp luma leen di jox dama koy togg bamu ñor comme défar ko lo tax ma ñew Dakar fini jotté génné son bi man ak mbeugël bi bima mujjé génné ni après dama leen koy jox clip ko après album bi nak doga ki wa mais ki pour ki bi nak promotion bi promotion yi wa ñong ci comme ñong dox bagage tax dem nañ ci ay télé yu bari légui petit say projet ci art actuellement ni fi ak Sénégal lepp la bëgg parce que da nga ni ngay def say projet fi ak say projet feulé lan la wa affaire mom ñong ci kawam waaw nenañ tép mo gën yuret waaw nak Seigne Fall nena yuret peng waaw ñu def nank rek xalé bu ndaw la demako fenn mais li dess mo ëpp li ñota gis wa li dess bari na trop te dinañ leen ko yan bo ñu contane kon projet Paris lay doon ak Sénégal Paris ak Sénégal waaw nak man ar rek ma ñor waaw fecc bi ak way bi mang ci ñaari bagage yépp bayuma ci ben waaw mais légui petit conseiller bi ngay jox actuellement artiste yi nek Sénégal bëgg ñëw Europe dund ta ku ci nek xamna ni un danseur ak un footballeur ñoyam ku ci nek sa rêve bi ngay rêver moy dem feulé légui ñi war ñi nek fi te demaguñu conseiller bi ngay wax pour ñu mëna am yenn nouveau de buñu ñëwé mëna lek sen xaaliss ci art lan loolay loolen di wax limay conseiller ñëpp mom moy gaay dañ gëna ubbi sal yi gëna yaatal bagage yi xalé yi fi nek ñu yaatal len te ko ci am contrat yobbu xalé yi yobbu len ñuy dem parce que en plus bo nek ci sa famille tamit nga tukki sa xarit wala sa mbokk bu tukki wul dang koy jël duggal ko indi ko Europe wala yalla maye moyen bi profito len ci seen mbokk profito ci nit ñi parce que def lu bax du doy koko defale tay nit mën nako defal keneen ak keneen après nga am ci tiyaba wa gaay nañ ubbi affaire yi quoi mu yaatu boy ñew ci Europe bi fekku fa nek sa wërseuk mi ngi fa amul wërse Europe jeexagul de geej la comme gaay yoy ni wax non ay Europe ba dara nekatu fa ku sa wërseuk jeex gi demal nga ñibi mais nañ waxante deug amna ay bagage fa nek nit ñang fay tedd defa nga jek jek ni Paris neexul wala dara neexna man neexna ci man yalla dafa bëgg lool man ma ngi sante de barkef cheikh ibra ma ngi sante seigne touba guer mais mi ngi wax lu am solo hein vraiment mi ngi wax lu am solo ba pare amna ay yo xamni gis nga nit bo defé lu bax eco yoy day daw amna eco yo xamni da ko def ci grand frère am mi ngi daw amna lo xamni nak mënuñu ko wax ci télé mais xamnañ ni dal aduna non lay doxé té loolu dila ci féliciter mais dila wax nit petit loy le ce dernier mot yi nga bëgg wax ak ñi ngay gëreum lan la waaw ñu ngi gëreum nak ci nga xamne mom moy suñu xarit jeen sama fecc kat bobu nak mom polyvalent mom tamit mom ndana jaman non ndanan kuli fadr london waaw jeen sanya serie hélène sanya waaw serie awa nak mi ngi ni tok papa demba yaay dip dal man télé bi dal dama bëgg mu don xola ba raw sax tfm barkef seigne touba sunu borom mën nako amnako waaw nak parce que kep ku nek ci art damay gis gaay damay setan bagage muy nice trop ngeen di woné gaay yi té lolou c'est très important waaw di nuyu fi ñu nek nak muy mam kudja ak as ndjay ak domam papa ndjay ñoñu kër gi fi luma neex lay def ci biir kër gi barki seigne touba nak parce que li yombul di gëreem ñepp sama yaay sama papa ak sama mak astaku mbub ak cierno waaw di gëreum bay fali dal bu cierno bu borom paris
Kodé ñun ñëpp ak la famille Mboub dal famille Mboub képp ku sant Mboub rek ñi ngi lay gëreum dila sant waaw petit mi ngi fi bakane may fi ba ci kanam doxal bagage yi waaw waaw kon na limi wax rek bu len faté di abonné ci Yaay Dib TV comme lima len wax rek télé bi c'est pour les danseurs yéne ko mom télé bi c'est parce que buñ ko indé rek c'est parce que danseurs yi di gëna dox djégo ci add ñu len di mëna xam lan lañuy dund ci aduna xam art danse gëna mëna jëm ci kanam di len wax ni rek hein comme niñ ko waxon émission bu mag bi ñi ngi dalalon Baye Fall bi talibé mam cheikh amé fall bi petit borom paris di len wax ni rek ñi ngi ñëwaat xam nga dal seen kaw waajé comme lima len wax wa jaamani yéne mom li hein jaangeen def bégué ma lay fétiel fétch mu neex daf may neex lol reju neex daf may neex lol musique bi da fay neex fétch ko ndaysan pissan lo ba waja Yaay Dib TV ikna gis tele bi nga xamne ñun artiste yi rek ñoko taxa juk fu ñu fekk woné ñu li ñi def interview den saña yow yaangi ar di def ci ar da bo dé ar di def ci ar yalla dalay ar papa mbay ma jaga